auzu billahi minas shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki julli di mbokki taaliba yi ba'da assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñi ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci seen YouTube bii di Atu Xam-Xam di ci teewlu ay waxtaan ak ay nawaafil ñu fas yéene di ci ànd ak yéen ci weeru koor wi muy diiran Ramadan bi yépp ngoon gu jot ginnaaw tàkkusaan di leen ci fàttale li nga xam ne moom lañuy tuddee muujibaatu Ramadan muy warteefu koor. bokk na ci li nga xam ne dinañu war ci bu ñuy commencé koor muy fi bidaayati Ramadan ñi dem ci jàkka yi azhab ilal masajid dugg ci jàkka yi def li nga xam ne mooy nawaafil yi comme niñ koy santaane bu ko defee ñu def li nga xam ne mooy anniya muy yéene muy fas yéene na maa woor weeru koor wi yépp boo demee ba dog tamit fa nga dogee nga tàmbaliwaat fa fasaat waaye anniyatu moom farata la raw na sax muujibaat may ci faraa'id Ramadan la bokk. kon bu ko defee ñu jiital tamit xëdd nga xam ne moom lañuy woowee as-suhuur muy xëdd ñu di ko jiital te bañ koy négliger ndax ci muujibaat yi la bokk. ndax suñu boroom ci alxuraanul karim dafa wax ne suratul baqara aaya 187 ma nga naan wa kulu wasrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyad minal xaytil aswad minal fajr. kon bu ko defee day wax ne balaa ngaa mën a xàmmee wëñ gu weex ni mu mel dangaa war a xëdd muy heure boobu. kon xëdd dañ koy yeexe loolu mooy taaxiiru suxuur mooy yeexe xëdd. am na tamit leneen loo xam ne aju na ci xëdd ñu bëgg cee dikk ak yéen waaye xam naa dañ koy bàyyi ba jeneen tàkkusaan muy tàkkusaanu ñaareel ñu gën cee def ay tabiinaat. assalaamu aleykum wa rahmatullah.